démb nag dañ ma yóbbante benn vidéo boo xam ne bi soxna Aïssata Tall Sall seete sunu baay Ahmed Khalifa Niass di sëriñ ci ñenn ñi dafa yëkkatee ti kàddu yoo xam ne yàgg na ko yëkkati mu naqariñu lool nag parce que am réew li koy defar mooy boole kenn ku nekk respecté sa morom waaye dañuy gis ne saa su nekk démb rek bi ma déggee biñ gisee ñun waa Pastef traversé histoire nga xam ne lu yàggul dara diggante 2021 ak léegi nga xam ne dara yàggu fi wala 2014 bi Pastef di formé wu ak nëgëni ñu jël mbir moo xam ne ka nga xam ne tey moo ci ab acteur ñu def ko figurant ka nga xam ne tey moo def lépp ñu ka nga xam ne fekkewut bi coow li di am ak lépp ñu def ko ci mu ne mooy acteur bi te buñ doon xool wax dëgg yàlla moom soxna Binta mécanicien moom Assane Diouf ko ci ëpp mérite bu dëgg doon dëgg di ci Assane Diouf defu ko ci même bu fekkee ne soo ko def doon wax képp kuy saaga bokkoo ci man li ci Karim Gueye defu ko ci kon bu ñu demee bay teg film di redéfiniraat mbir yi mel ni ñun lii dañ ko fekkewut alors que noonu nag la maa ngi koy wax démb askanu wolof yàgg souffrir ñu traverser suñu histoire di ñu wax amu leen ci côté bu nekk fan yële nag génn naa CNRA génn waxati te pourtant lii CNRA nga koy gis un ministre de la République dem toog ci kanamu koo xam ne nii muy wax di nier l'existence wu wolof danañ ànd nag comme ni ñu ko waxee ci yar ak teggin parce que danañ respecteel benn ak ñaari nit ñu ko topp mais danañ wax loo xam ne am na loo xam ne faaw mu dakk wax ma damay wane ne comment est-ce que wolof amul fulbe moo am olof jël baati fulbe yi wër bu ni ko tuuti rek ñu ne loolu wolof ndax bu pël leen naange ñu ne naaj bu ne nagge ñu ne nag bu ne serembe ñu ne sëriñ bu ne arsigi ñu ne wërsëg bu ne lelo ñu ne lal waaw bu ne maam ñu ne maam bu ne cukkaleel ñu ne xaleel di dem donc démontrer naa comment est-ce que le wolof et même un wolof est un haalpulaar un séeréer est un haalpulaar parce que xam nga li ci am solo man su doon taxaw tey di wax naan man sama yaay bala sant kon mën naa ne suñuy wax xaalpulaar mën naa ko wax le mot xaalpulaar sax buñ koy wax bon ba parce que li ñuy wax xaalpulaar le mot xaalpulaar bi muy ñëw képp kuy wax pulaar la mooy mën nga doon séeréer sax doon xaalpulaar mën nga doon joola nekk xaalpulaar mais fulbe moom mooy fulbe comme wolof comme séeréer comme moom nag parfois da nga ñëw ci réew xam nga réew buñ jékki-jékkee ñu ne Senghor a jiite réew mi ñëpp jóg dañ naan ku bëgg jaboot neexali ko ne ñëpp ñëw transformé wu jël di ko te loolu mooy xeetu jayaate te loolu amul benn sens askan wu mel ni Sénégal nga xam ne dañu nekk li ñuy wax nation avant même ñuy nekk état boo doon xool 193 ou 195 états yi nekk ci àdduna bi yëpp ñi nekk état nation dañ leen di wàññi Sénégal daf ci am loo xam ne réew yu bari amuñ ko te loolu doon loo xam ne loolu moo ñu def li ñu nekk mais dafa am ay nit ñoo xam ne ku leen topp ñu taal réew bari nañu mu naqare ñoo xam ne nii bu la mbir naqaree na nga koy kaase après ci li ñuy ñëw dal sa kaw gis nga ko CNRA fan yële def na ma ko ci lu yoonam nekku d'ailleurs sax xam na ku nekk ci biir CNRA koo xam ne moo ko Ahmed Khalifa Niass mi ñoo bokk taxawaay gis nga Touba boo fa demee man samay waajur fi ñu dëkk sama yaay boobu fi mu cosaanoo dem moo fa nekk ka saw lii saaw dem ak yi foofu suñu sama juróomi maam ci ginnaaw déggatuñu pël pourtant mën nga ne origine parce que sant dëkkut fenn loolu danañ ci ñëw waaye li may ñëw ci cosaan li mooy bi ñu jógee ci Massiré bu njëkk nga ñëw fii ci Tekruur foofu la ñuy wax Tekruur la moo tukulóor sax loolu moo tax moo dérivé ba jur tudd Tekruur foofu la ñu daje loolu moo doon Sénégal li ci des yëpp amul après
feem yi wolof yi di def ak séeréer yi mooy li ñuy wax phénomène lakk daay doo woon dégg ku caay ñu naan ku lakk daay gi muy tooñ Moustapha Niasse ak caay ju xonk ji naan yaa lakk daay gi loolu la wolof yi doon def par exemple ay fàddaan njaay àll yi rab yi ay ñay yeeg gaynde yi mënuñoo dëkkaaleeg nit yi léegi dafa am boo xam ne ci jamono comme nit ñi bëriwuñu comme niñ bëree ni moyens yi bëriwut ak loolu pour nga dëkk foo xam ne gaynde dootul fàdd sa doom wala fàdd sa jur wala nangam da ngay lakk daay soo taalee daay nag noonu safara si di sëlsëlee moo leen di defum rët mooy psychose moo koy def rab yi ba rab yi dootuñu delloo si dootuñu jublu foofu dañuy dem lu sore bu ko defee nga daal di dëkk ak ñi nga nekkal mooy tax sax ñu naan diw moo toj dëkk sàngam wala moo sanc dëkk sàngam moo léegi nag li ci am solo mooy wolof dafa exister comme làkk yëpp suñ borom may ko mu doon làkk wuy ubbiku man maa ngi sant sama yaay mi ngi sant ba maa ngi sant Cissé te pourtant li nga xam ne moom la ñuy def man xaw moo ne sax séeréer am na ci sama deret te yàlla xam na ne bi ma dama sob bi ma xamee ne test bi ñu ngi koy def États-Unis daf ma jaral ma dem man am naa trace séeréer pourtant à 80% lu ko ëpp wolof la lii se démontré génétiquement parlant ay archéologue science weesu na foofu léegi nag dafa am benn programme boo xam ne moom la ay nit yàgg a doxal fii ñoo xam ne 8 personnes lañ am na ku ñuy wax Marcel Mawo Diouf am na ku ñuy wax Dora Diallo am na ku ñuy wax Saliou Samb am ba ñu nekk 8 dañu jóg ne nii let ni wolof di kiyee pour freiner ko ñu teg le mot gàmmu comme noonu fekkoon na ñun ñuy kalante bu yàgg Sénégal séeréer bi yàgg naa kalanteeg tukulóor beeg joolaa beeg yooyu ak yooyu ñuy kalante ci doomu bàjjan doomu nijaay maam ak sëtam ñu mel nii ñu mel moo tax ñu yàgg a bëri jàmm le mot làkkat bi wolof di wax séeréer taxut mu koy wax pël taxut mu koy wax joolaa taxut parce que xam na séeréer bi déggante na moom xam na li séeréer bi làkk ki wolof di tuddee làkkat mooy malien bi nekk Bambara bi nekk Mali wala nga dem Guinée Pula Fuuta bi wolof làkkat la ko considéré mais pas pël bi nekk fi nga dem ba Niger fi nga xam ne tey mooy awsu yi wala Yoruba yi diggal boobu dañ leen a considéré comme des làkkat loolu mooy làkk mooy collectif moo tax ñu jël baatu làkk boo weesoo Niger bay jëm ci dëkk yooyu ay Burkina nga passé leen ba une partie de Bénin ak la ca des wolof doog a wax ñag nee naa la collectif mooy làkk ñag mooy barrière ñi dëkk ca gannaaw ñag ba nag ñooñu la ñuy wooye ñag yi mooy ivoirien bi ghanéen bi congolais bi nangam nag beneen bi mu ñëw suñu làkk yi dafa am ci benn famille bu ñu bokk dafa am lu ñuy wooyee Niger Congo làkk yi fi nekk muy wolof muy séeréer ba ci awsa yoruba yi yëpp ñoom ñoo ci bokk booboo leen jur maanaam làkk boobu ñoom loolooy seen ndey mooy seen famille noonu la demee mi ngi mel ni comme lusophone yi ak yooyu dafa am lu leen boole indo-européen moo leen boole muy diggante anglais français comme grec yi ak yooyu moom la ñuy wax indo-européen foofu ca lañ cosaanoo léegi nag yi bokk Niger Congo c'est très normal ñu xaw a am ay similitude léegi nag yow boo ñëwee jàpp ne yow am nga sa juróom-ñett fukki at wala dem nga génn nga dem nga fii wala nangam nag def pour lu neex nit ki bu Macky Sall ñëwee nga transformé wu un pël su ci Senghor ñëwee nga transformé wu comme un séeréer di xalamal di wax ne kii moo fi gën wala nangam bu Abdoulaye Wade ñëwee nga ne wolof ñoo fi gën gis nga xeetu tappale yooyu moo war a jeex CNRA nag lii mooy liggéeyam pourtant bu defoon li mu war a def tey mi ngi mel ni tey lii naqari na ma de mais depuis ce temps dama am beneen maturité boo xam ne wax nit ki mu doon magam jëmm nga respecteel ko loolu ba pare wax ko li mu wax te du dëgg nga daaj ko mu xam ne li mu bind livre am boobu c'est du bidon dara baaxu ci te loolu maa ngi wax CNRA fii livre am boobu mu ne daf ko bind pour di ci génne nañu interdit téere boobu parce que day taal réew mi li ma gis ci ay goney wolof yu mu naqari ñu di leen ko wax chaque fois dañ la leen di téye mais kon mën nañoo taxaw fii ci te problème bi mooy ñun bu ñu ci ñun la ñuy dëkkee saaga ñun la ñuy dëkkee xas ñun la ñuy stigmatiser ñun lañ naan amu leen kenn du yëngatu alors boo taxawee fayu wala nga wax nangam ak nangam ay bëgg a doon buri sara lii dafa ñaaw dafa doy am réew ñuy wax parce que dafa am loo xam lu ñuy wax cohésion sociale moom dëgg la bokk ci tarixa wax dëgg yàlla loolu bokk na li fondé te loolu yàggul ñun bi ñu commencé gis tarixa ak léegi boo koy xool bi ñuy l'islam sax bi ñu fi duggee ak léegi da nga naan peut-être que 9e siècle jàpp 10e siècle
ma yàgg a wax ne suñu mbaax gi fi la ko lislaam fekk fi la ko christianisme fekk am na luñ ci yokk te lislaam dugg na fii lu yàgg ñuy doog a xam tarixa di doog a xam ñu indi tarixa yi dañu indi pour lu baax dale ko ci tarixa xaadir moo jiitu fii tarixa tijaan doog ko fay fekk murid yeeg laayeen yeeg yooyu yëpp nekk fi ñuy dund ci jàmm réew min bu ñu ko taal nañu dund ci cohésion sociale mais mag moo xam ne fas yéene yow doo doon magum defarkat soo yegg see naan ay gëmmu dóoru ñii naan lii ñii naan nangam ak yooyu ci loo xam ne yàq képp la te wax ji ngay wax fenn nga ko tegu dara baasu nangam luy fi ne nii da ngay gis sax ku naan loo wax ñu ne ci arab la wolof jëlee dama am sama benn baay boo xam ne moom la ñuy wax sëñ kii Kebe Abdou Xaadir Kebe surtout sëñ Saliou la bon moom ci côté arabe la jànge dañu ñëw ñuy bind benn livre boobu tudd mboorum àdduna si lu mu àdduna ñu ne olof ci arabe la ko jële Souleymane Niang ma koy ziar ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko mu ne ko léegi indil ma gongi ko waayam ci arabe étymologie bi li ci arabe am mooy danaa jege mu ne ko xam nga lu wolof am ci àdduna xam nga luy dun île comme île de Gorée dun la île de Gorée dun la nga ne lii ab dun la teg ce ne dun bu yaa xam nga àdduna tamit ab dun la bu yaatu moo tax wolof ne dun yaa dun bu yaa wërngal kàpp maanaam ab dun wërngal kàpp fermé hermétiquement soo doon dem ci arabe doo ko fa fekk yow làkk woo xam ne arabe la moo ko andil diine pourtant yeneen làkk yu bari ni arabe di waxee julli lañ wax nañ ñu ko jege pourtant arabe wolof julli la lay wax jàpp la lay wax tiim la lay wax woor la lay wax te loolu waxu ko ci arabe te pourtant arabe moo ko andi loolu fu wolof jële loolu yor làkk bu gànjaru woo xam ne tey boo ko doon firi ci alxuraan tey lépp ngay am mën naa la rek jox benn aaya bu nekk ci kax fi wa qulil haqq min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur majeure partie ci ñoom ñooñu ñëpp ku ko ciy firi da nga koy firee ku mu neex te ku mu neex ku ko firee tooñ nga yàlla tooñ nga ñu la koy wax te bariwul ñu ko xam te wolof am ci ñett wolof am neex am soob am yabu baat boobu boo ko firee neex ku ci sànku yaa ko sànk te ay professeur agrégé noonu lañ koy firee di ko firee neex xaj na arabe dafa amul richesse bu toll ni mën a dissocier entre neex soob ak yabu comme ni ko wolof amee doon laa ko tawxiid parce que wolof baatu soob yàlla rek ko jagoo yabu nag mooy sax foofu la waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur dane dëgg daal la suñu borom digle wala dëgg jëfu yàlla wala nangam ku yabu def ku yabu ba kon làkk boo ko xam boo nekkul ma làmmiñal wala nga doon linguiste wala nga doon historien dëggantaan wala nangam ak yooyu xam junjaan yi taqaan yi ak toppaan yi xami poqee ma ki fàlle ba pare bëgg cee wax nit boobu la nga xamul da nga ciy maan bëgg nañoo yaru torop bëgg nañoo baax torop mais munuñ ko def ak magi yàqkat d'accord loolu leer na cri de cœur bi une minute rek parce que